asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki jullit yi mbokku taalibe yi ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziyaara di jox ku nekk wàccuwaayam seen mbokk la Seydina Alioune Bary ñu ngi fii ci centre Galle Nanu Ndiral bu Yëmbal di fi nga xam ne fii lañ fas yéene defee cérémonie dédicace ci téere bi nga xam ne moom lañ doon bind ci at yi weesu muy ngën ji mbindeef taarix ak xadis téere bi nga xam ne dañoo jooyal suñ xalima jëmale ko ci dundu yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak i njàngaleem maanaam ay xadisam bind ko ci làkku wolof làkk bi nga xam ne wax dëgg yàlla suñu waa réew mooy làkk bi nga xam ne moom lañ moomal suñu bopp ak yeneen xeetu làkk yi nga xam ne moom moo fi nekk ñu war a génnee téere bi nag dimanche le 3 incha allah le 3 mars woo mbooleem presse bi leeral li nga xam ne moom moo ñu motivé ba tax ñu bind téere bi di leen ci woo di ci woo mbokk taalibe di ci woo jullit ñëpp bu boobaa la livre bi incha allah di génn di sàkku seen ñaan ak seen teewaay wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.